yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu yaa man yaji'uni dawaaman xayruhu yallaahu yaa man laa ilaaha. bu leen fàttee abonné te bës ci cloche bi ngir lu nu dugal ngeen mën cee jot incha allah. boo ko jëlee daal mboolem lu ñu digge ci yeneen awraad yi moom bul sikk ne di nga dajeeg moom boo ko fonkee te wormaal ko da jox ko gëdd gi nga xam ne moom la laaj. mboolem tëkku yi nga xam ne moom lañ tëkkoo itam ci ku bàyyi yeneen awraad yi yow tëkku yooyu du dal sa kaw ndax tëkku yooyu ku ko bàyyi la ñuy wax te yow bàyyi woo ko ndax la ñuy def yaa ngi koy def loolu lu ci am solo la. moo tax sëñ Basiru mujjee wax ne fa axzuhul xusna maa ziyaada li jam'ihil jamii maa ziyaada maanaam jël wuddul Cheikh Ahmad Bamba radiyallaahu anhu daal mu wuddul maxuus daal nee na mooy alxusna wa ziyaada bi suñ borom wax ne lillazina ahsanul xusna wa ziyaada waaw tawfeex ji kawe ji gën a kawe daal mooy am mooy jël ko wudd bi nag ñetti xeet la am na bu ñuy wax xaatam mooy bi ci gën a tuuti waaye moom des koy tàmbalee rek man nag wax dëgg yàlla jëpp ma ne wird la damaa jàpp ne ni ko Cheikh Mouhamadou ñu Dagana tudd rek laa ko jàppee te mooy ab zeyl la ko tuddee nga xam nee na Cheikh Mouhamadou ñu Dagana nee na dañ koy tàmbalee ba keroog nga dëgg tuuti rek doo ko dem nag ci wird wa moom ab tàmbaliwaay la xatta yaqwa wa yataraqa boo dëgëree nag sa ruux dëgg tuuti nga doog a dem nag ci wird bi moom ab tàmbaliwaay la nga xam ne su ko tàmbalee sëñ bi daana ko jox ñenn ci ñi muy tërbiya moo tax moom amul di charte ay adab la am ci la sëñ ba bind te usul yi awraad yi benn nekku ci amul istigfaar amul salaatu ala rasulillah amul maanaam hayla la muy dem kon ab tàmbali la boo xam ni des koy tàmbalee des koy boole itam ak wird bi bu la neexee nga jël wird bi muy xafif wala kaamil ba noppi boole koog moom bu waa nag waxtoom day soppi ko bu waa diggante tisbaar ak takkusaan lay doon ak diggante mi sa gee nga koy def moom xaatam bi moo ci gën a tuuti am na nag ñu ko jàppe wird waaye man noonu laa ko jàppe ndax maa ngi ci topp itam Cheikh Ahmadou Hasan mi nga xam ne moom la ko sëñ bi yëkk a jox ci dalilu man raaman bi xam nga wax ne li dal imaami an imaami saqalin an rabbihi wirdun ala kayfiyatayn noonu la ko waxee wird yu dëgg dëgg nag mooy xafif ak kaamil xafif dafa am ay moom it ay nusax dafa am nettali yi ci am ñaar ba ñett nettali ba ñeent sax ñaar ba ñetti nettali yoo xam naa ko ci yoo xam ne du wuute yu ci am maanaam day am nettali yoo xam ne dañuy indi ab aaya te day indiwu ko bi nga xam ne moo ci gën a mat nag nga xam ne moom indi na lépp ci xafif yi ci li ma seetlu mooy bi bu suñ mbakki buso bi xafif bu suñ mbakki buso bi waa gedde yi yor ak it bi nga xam ne moom la si Cheikh Mouhamad Misk bi muy joxe te gànnaar te jële ko Sidi Ahmad Lissu ma jële Sëñ Tuubaa xam ne beneen xafif nag bi nekk ci Ixnaa'ul Adim nag boobu moom moo leen ñetteel waaye dafa am lu yee indi te indiwu ko moom loolu rek la te loolu sax du bokk ci usuli wird yi fi ne ci tàmbali bi rek lay doon lu mel ne inna waliyallaahu allazii nazzala al-kitaaba wa huwa yatawalla saalihiina yee dañ ko indi te moom indiwu ko loolu rek la ak lu mel ne laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ñee dañuy indi yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu Cheikh Mahamadou Misk riwaayam bi dafa indi yuhyi wa yumiitu wa hayyun laa yamuutu ñi la xayru wa alaa kulli shay'in qadiir tey indi wuñ ko kon bee daa gën a daa am tuut lu mu indi te da indi ko moo tax loolu du wuute bu am solo xafif bi moo ci topp xafif nag mooy ñi nga xam ne nag dañoo néew doole te ñoo koy jël ñi am doole ak borom kàttan bi dëgg kaamil la ñuy jël kaamil moom la sëñ bi mujjee joxe ko ci aw gàmmo ca bëkk sasin moom moo bi ci mujj nga xam ne wax ne aaxiru tabyit la wax ne moom la mujj a génne moo ci gën a mat te kaamil boobu daal moo ci saadax yi moom maa ngi leen koy dénk ndax moom li na ciy jële si yëpp maa nga ca moom kaamil nag moo ci gën a mat bu ko defee sëñ bi nag daana tànnal am na ñoo xam ni ci boobu moo leen tànnal xafiif am ñoo xam ne moo leen tànnal kaamil loolu nag daana ko def wird bi nag am nay sart te mooy am ci ndigal te ka la cay jox ndigal na fekk moom mu amoon ci ndigalul jëfee ak joxe loolu moom mooy sart ci awraat yëpp te am silsile itam bu ko jokkale ba ci sëñ ba yàlla def na itam tariqa murit yoonu murit mooy bi gën a gàtt silsile fi ne ci kaw suuf ndax nun ñii rek nga xam ne ñoo ko mujj jël kilifa yi ñu ko jëlee
ñoom ñañ ko jëlee sëñ beneen ko jox wax ne ñaari dox suñu digg sëñ mag bi bu dee ko mel ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di xalifa bi ak ko mel ne sëñ Modou Mamoun Niang ak Mouhamadou Misk moom waxoon ñooñu moom kenn dox ak seen digg sëñ Tuubaa dañ ko jëlee ci ku jëlee sëñ Tuubaa mooy te sëñ Tuubaa Rasulullahi la jëlee ku jëlee ci suñu borom loolu dara mooy li gën a gàtt ci kaw suuf moom am ci ndigal mun cee ñàkk mooy li ci gën a dëgër sax nag ak def ko ci waxtoom ñaar yooyu laa gis ne moom mooy bu amoon suratu sixa loolu mooy suratu sixa yi mooy li mënta ñàkk def ko ci waxtoom wax naa waxtu yi léegi njël la tàmbali ba tisbaar fiñ ko gën a tàmmoo nag mooy njël ba keroog jant bi fenk bu dee ngoon gi takkusaan la tàmbali ba njël ga ci topp takkusaan nag ba timis mbaa ba gee loolu mooy muxtaar bi moom lañ ko gën a tàmmoo waaye diggante boobu yëpp boo koy defee def na ko ci waxtoom bu weesoo loolu nag fay lay tudd moom dañ koy fay moom bu la ci manqué da nga koy fay boo ko xasee tàmbali ki ko jël itam am na yeneen i sàpp yoo xam ne surutu kamal laa ko jàppe foofu maa ngi ci topp Cheikh Ahmadou Hasan ci dalilu man raama dalil bi muy wax surut yooyu da ko wax façon fi sururi kamal yi la wax moo tax yi ci des moom da nga ci jéem sa kem kattan ndax loo ci gën a jéem ci sàpp yooyu di ko gën a def wird wi di gën a mat jeexit di la gën a jege itam day gën a jege itam booy muñ ci diggee moo tax sàpp yi mat a fonk lool te mooy bis seet nga jàng alxuraan sa kem kattan rek ak itam fonk jullit mbooloo itam jàkka da caa gën waaye boo àndee kenn jullit rek fi ne julli nga mbooloo wala ñaar guddi gi itam boo jullee gee ba noppi guddi nga fex ba neefi la fukki rakkaa yoo xam ne dañ ci deg sa faak wetal muy fukk ak ñett bu ko def fukki rakkaa yi loo ci tari baax na bu la neexee boo ma koy alxuraan ma nga koy tari ni ñu koy defee ci koor gi boo ko mokkulut nag nga tari faatiha ak ñetti lixlaas rek noonu la ko suñ bi waxee xam say farata itam xam ni ñuy jullee ni ñuy woore bu julli gi yàqoo nga mën ko defar loolu mën nga ko jàng sax ci internet bi kaset si Abdourahmane yi xàmmee say farata yooyu yëpp ma nga ci bu ko defee itam ñi ngay def xarit nañ nekk ñoo xam ne dañuy buñ nekk ñuy mooy yàlla mooy gu fes nekk ñoo xam ne ñu baax lay doon mooy bokk ci daayira yi rek te bañu bokk ñi nga xam ne dañuy mooy yàlla mooy gu fes dañu leen def xarit daal mën ngaa maslaa ak ñoom waaye ñi ngay def xarit dëgg-dëgg buñ nekk ñuy mooy yàlla mooy gu fees moom mooy mulazamatu ahli taatillahi taala bi qadri al imkaani wa taaq sa kem kàttan rek ak bàyyi kabair yëpp nag waaw loolu ci sart yi la bokk bàyyi kabair yëpp te fonk tuub ak itam weer wu ne nga woor ci ñetti fan loolu ci sart yi la bokk am nay aadaab yi mooy booy toog di ko def nga def ko ci benn bërëb def ko ci laab yow nga jàpp ànd ak laab te bërëb bi nga toog laab nga jublu penku teewlu sëriñ bi itam loolu nag lu ci am solo lu am jeexee dafa ne booy doog a tàmbali mën ngaa teewlu sëriñ bi ba mu ñëw ci sa xel nga doog a tàmbali bu fekkee mënoo koo continuer waaye bu fekkee ne biiru wérdu yëpp it mën nga ko continuer loolu lépp ndax da ngay mel ne ku yaa ngi toog ak moom rek jotaay ak moom te amu sikk sax nag su dee sëñ bu sa xel demee ci moom rek fi ne mi ngi lay séen mi ngi ñëw toog ak yow fi ne loolu nag jeexit ju rëy lay def ci la am loo nangu bi ak barke bi li cëpp foofu la fi ne loolu mooy secret bi bañ koo boole nag ak ay diglu ay rajo seedaan télé dox ak wax ak yooyu moom ku ko mën moo gën loolu mooy tegg ni moom am na nag meññet yu bare bare yu ci sëñ bi digge wax yàlla defal ko waji bokk na ci nee na ku koy def du texee di mukk te ci jàmm lay ne ak jàmm ju ne day ci lay nekk te nee na dana nekk mu'minan musliman muhsinan dana am iman ju leer nañi ak islam ju leer nañi ak ihsan bu leer nañi suñ bi wax na ne ku koy def yadxulul jannata bi ghairi xisaab wala iqaab faw dina tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab kenn du lijjanti daraam te kenn du ko duma kenn du ko sonal ci genn wet duñ ko sonal fii duñ ko sonal fële ku koy def suñ bi wax na ne ku koy saxalit laa yaqrubu sheytaanul marid seytaan du ko jege fenn maanaam awraad dafa am awraad bu ne wërdu yi dañoo am seen i jagle bopp ne tey wërdu tijaan dañoo wax ne boo koy saxal boroom naatul bidaayaat mu Cheikh Maal Ayneen wax na ne aj Màkka da lay yomb mais lu mel ne wërdu xaadir koomu adduna da lay yomb bu dee wërdu saadal yi moom boo koy saxal istiqaama da lay yomb maanaam loolu am na yeneen i jagle waaye lee da caa gën a fës nga xam ne moom dañ ko caa seetlu bu wér waaye wërdu Cheikh Ahmadou Bamba wii nag mooy wërdu murid moom lim gën a fëse mooy seytaane du la ñëwee da lay daw seytaane du la ñëwee seytaane moom yi nag
yitteem mooy bu ko kenn jël ndax ku ko jël duutu amati ci yoon laa yaqrabu shaytaanu mari ku ko jël seytaan du la mën a jege fenn ak itam sëñ bi wax na ne ku ko jël dana am ci adduna ak ci àllaaxira loo xam ni ku dul moom rek ak ku deful ni moom dana ko ca ñëwee lahu maa yaxbituhu bihi gayruhu fi dunya wal axira ku ko jëlee nee na yamnauhu llahu min al makaarihi fi dunya wal axira yàlla dina dox diggante mboolem yu bon yi ak yi ñu sib ak jafe-jafe yu bare bari suñu borom dana dox diggam ak moom ci adduna ak ci àllaaxira te nee na ku ko jëlee yantafiu bihi intifaan laa yuraa li gayrihi nee na da nga ci jariñu boo xam ne ku deful ni yow du am njariñ lu toll noonu te itam waxtu ni ñu lay bindal tuyaaba lahu sawaabun laa yarim ak yu bare bari yooyu mooy yiñ ci mën a wax moo tax nag mag ñu fonkoon ko Cheikh Ibrahima Diol Masal yi day wax ne wada anka awraad al masayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati nee na wirdi yëpp teg ko fale te jël rek wirdu Cheikh Bamba bi nga xam ne mooy xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di xalifa suñu borom bi xalifatullahi fil ard walan tara sëñ Mbay Jaxate da wax ne walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada nee na maarifa billahi moom jamono yi mëni su ko am te jaare woo ko ci jël wirdam loolu nag waxi mag ñooñu la jubluñ ci maanaam wax ne leneen nekkul feneen waaye dañuy xam ne rek daraja yi wird bi ak jagale yi ci ne ak it leer gi nga xam ne moom la ci suñu borom def te muy leer gu rëy rëy te jeexit ju rëy ji nga xam ne moo ci ne itam yal na yàlla defal barke yal na yàlla defal tawfeex ci mën koy jëfandikoo te yàlla rek tax nag bañ cee yéene leen njariñ yi ñu wax itam bu mu tax kenn maanaam boo koy jëf da nga koy def te yàlla rek tax bu ko dee nag suñu borom bu la gërëmee te nangul la dana la jox mboolem ñu ci diggee ak yeneen yu kawe suñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. boo fee jasar saara la jote mahfuus wirdu sëriñ Tuuba wa doole mooy xuus di waajidir rasuuli hindallahi mu jox ko Seex Bamba bismillahi ngëp ko te soobu lef ma yàlla biibu doy na la sëkk daaba moo raw jéebo ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama dara jarul ci yow murit bi di ko faat xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu xalal la ci laa yaxsilul xulaatu ilaa xadimihi alayhillahu salla wa sallama kama ahlaahu fi alihi wa sahbihi wa jaala haasan nisaama xayra noorin xat halaa